Au nom de Dieu unique, Père, Fils et Saint-Esprit, Dieu unique. Amen. Bienvenue à cette chaîne de formation et d'information, Lumen Gentium TV. Soyez bénis et protégés par le Saint-Nom de Jésus. Je rappelle à ceux qui l'auraient oublié et je le dis à ceux qui viennent de nous rejoindre que vous pouvez vous abonner, n'oubliez pas de le faire. Abonnez-vous à cette chaîne pour pouvoir suivre toutes nos publications. Vous verrez à un moment donné, vous serez invité à le faire. Vous n'aurez qu'à appuyer sur le bouton s'abonner. Mi xey simna nuun o kiino kiin no gonum fo simangolum mi François Ngor Ndiaye to xeɗana nuun jam yasam yaal xe a barke a nuun a barke ɓasil nuun a barke calel nuun fo munu ndefna e wena soga ndokiido tan ngel maak neke rek yekla nuun e o ɗayo maako i ndalnita nuun e xo bugna binduk tey itam xana jig bo i ndetne te paam manu laltikeelo manu simtikeelo xo bugna binduk a jige ma andona o cuqangama rek xana jig ge'manatal fo ma bindena sabone e o cuqangama rek o fokatano we mbin wine a fi'angan gu jetaytatena meke nu mbaagna nan ma nuyuwaat leen ni ñi nuyo ñiy doog a dikk ci suñu penc mi nga xamante ne jàngale rek moo ko tax a jóg ndaxte nee nañu xam-xam xamle ma dëkk leen a ñaanal jàmm ci seen xol seen njaboot seen kër ak seen liggéeyukaay ñaanal ko àdduna si set ci barke Krista bi suñu borom ma xamal waa ila ma fàttali leen rek ne bu leen fàtte bindu ci penc mi su ngeen di seetaan léeg-léeg ngeen egg foo xamante ne dañ leen di won benn nataal ak fu ñu bind s'abonner su ngeen laalee bouton boobu rek boole nañ leen ci waa penc mi bu ko defee lu fi génnati rek dinañ leen ko mën a yëgal fii moom dinaa ci dëkk ci kanam jubanti moonu ak xootalaat moonu tax a jóg Vous voyez l'objet de cette vidéo. Il s'agit bien de rectificatif et d'approfondissement. Pourquoi rectificatif et approfondissement? Comme d'aucuns le disent, errare humanum est. Dans notre vidéo précédente, eh bien, en parlant de l'aide que Paul avait organisée et réalisée au bénéfice d'une autre communauté, eh bien, la communauté destinataire, c'était bien l'église de Jérusalem et non celle de Rome. Il s'agit de l'église de Jérusalem. Un lapsus lingué. Signalons cependant que cette erreur n'est que dans la version française, parce que en Sérère et en Wolof, cette erreur n'est pas. Heureusement que ce rectificatif va être pour nous l'occasion d'approfondir justement ce geste très noble que nous retrouvons dans les Saintes Écritures. Donc, il s'agit là de rectificatif et d'approfondissement. Arefanga no aserer ge imbi ide ne keterefu njomto no jomit joyit ga andona qalitare du ten jetare imbaktina mbiya ge jofna ten ndim lenene andona Paul fatte du fane alem ay kertien wa tabit ina haletar fatan damto fogden wa defne no chono wene Paul alem ina ndax tandim le elo koy wa Yerusalem le mbanu mon na asere fa pafal ndaten tubabage kam xali bolem
Rome ha refe Rome ndiki koye meke en jomtitke gene to hana tax e moƴa ngoɗatno layge bo no moƴa ando a paax nete gartino ngir yéen ñi dégg wolof li nuy def si ni mooy jubbanti ndaxte sunu borom rek moo dul juum ci nu wax sunu waxtaan bi mujje bi ñuy jàngat mbirum ndimmal loolu Paul mu sell mi waxoon nañu ko dimbale seeni mbokk julit yamu doon wax moo doon jàngu ba nekkoon Yerusalem du woon Rome njuumtali nag ci waxu nasaraan wi la nekkul ci waxu séeréer nekkul ci waxu wolof nañ xool ndaxte li ñuy def si ni dina tax ñu mën a gën a xóotal mbir mi ba mu gën leen a leer bu baax a baax ce que je vais d'abord faire avec vous, c'est une habitude qui est personnelle et qui est très conseillée à tous ceux qui veulent étudier les réalités de notre foi. Nous cherchons d'abord les sources bibliques de la réalité en question et du phénomène, mais n'oublions pas que l'Église n'a pas que les sources bibliques, elle a aussi des sources de la tradition attestées et confirmées. La légitimité de la tradition nous est même donnée par la Bible. Ce n'est pas le moment d'insister là-dessus. Pour ce qui concerne justement l'aide à apporter et effectivement envoyer à Jérusalem, nous envoyons d'abord les modalités, la modalité de la collecte, les modalités de la collecte. Saint Paul nous en parle dans sa première lettre aux Corinthiens au chapitre 16, les versets 1 à 4. Je vous signale au passage que cette première lettre aux Corinthiens a été écrite d'Éphèse en Pâques de l'an 57. Que nous dit Saint Paul? Ou qu'est-ce qu'il dit aux chrétiens de Corinthe et qu'il est bon de savoir? Nous citons: quant à la collecte en faveur des saints, suivez-vous aussi les instructions que j'ai données aux églises de la Galatie. Que le premier jour de la semaine, chacun de vous mette de côté chez lui ce qu'il aura pu épargner, en sorte qu'on n'attende pas que je vienne pour recueillir les dons. Et une fois près de vous, j'enverrai, muni de lettres, ceux que vous aurez choisis aptes, porter vos libéralités à Jérusalem. Et s'il vaut la peine que j'y aille aussi, ils feront le voyage avec moi. Saint Paul est très clair et il est très minutieux dans ses instructions. Vous voyez donc, il avait donné des instructions aux églises de la Galatie et c'est cela qu'il rappelle ici. Alors, en plus de cela, donc, il dit que les chrétiens, le premier jour de la semaine, c'était le jour où les gens se retrouvaient pour faire ce que nous appelons aujourd'hui la messe, pour dire et participer à la messe. Donc, quand ils venaient à la messe, ils devaient venir avec les dons qu'ils devaient destiner à l'église de Jérusalem. Et voilà. Et donc, ce sont des gens choisis dans la communauté, par la communauté, une délégation qui va être envoyée à Jérusalem pour porter ces dons. Voilà pour ce qui concerne les modalités. Dans quelles circonstances Paul fait ses recommandations et cette collecte pour l'église de Jérusalem? Déjà, vous aurez vu que ces circonstances, nous voyons ici que ces circonstances ont été décrites par Saint Paul dans une deuxième lettre aux Corinthiens au chapitre 8, les versets 1 à 4. Comme je l'ai fait précédemment, je vous signale quand est-ce que cette deuxième lettre aux Corinthiens a été écrite. Elle est écrite d'Éphèse, mais en fin 57. Vous voyez donc, à Pâques, il a écrit une première lettre, et à Pâques 57. Et puis en fin 57, il écrit une deuxième lettre. Voyons cette deuxième lettre. Nous vous faisons connaître, frères, la grâce de Dieu qui a été accordée aux églises de Macédoine. Donc, ici,
il donne en référence les églises de Macédoine, alors qu'avant, il avait cité un exemple ce qui se passait ou comment c'était organisé au niveau de la Galatie. Parmi les nombreuses tribulations qui les ont éprouvées, leur joie surabondante et leur profonde pauvreté ont débordé chez eux un trésor de générosité. Selon leurs moyens, je l'atteste, et au-delà de leurs moyens, spontanément, ils nous ont demandé avec beaucoup d'insistance la grâce de participer à ce service en faveur de ça. Autrement dit, les églises de la Macédoine, dans leur tribulation, dans leurs difficultés eux-mêmes, eh bien, malgré le fait qu'ils sont pauvres, ce sont eux-mêmes qui se sont portés volontaires auprès de Paul pour contribuer à l'aide qui devait être amenée, envoyée à Jérusalem. N'est-ce pas beau ça? Eh oui, n'est-ce pas beau ça? C'est magnifique. Alors, résumons ceci en séeréer puis en wolof. Ge'i lembe meke te refu etan o letarole Paula etna bin kertien ga Corinth to letarola bin tabindin no Pâques no o xiidola 57 ndam yo xane ndiki in wemin no 2023 raga no o xiid 57 o tareɗu raga Paula et lem e ndeysaan ne andona na o kertien ge mbar organiser oto pour ndimlenene xelnarti Yerusalem ruttan narnade to dimanche meta mbokator ke a mbaɗoxe o yaaloxe o kiin o kiin a xel a garit ga andona te ta yenu te ta xen yew janguna Yerusalem a fi'angaan Paul a garanga so fop a pare so wiin we a njango kam den wata ngolwine ta mbi o délégation a ɓiso sadax gene ta ɓisno maaga Yerusalem ne gaga refu ne tangel ina mbi to tiye ndikina xari gar fo gene fo mamota ndef yo bo a mbado mene Paul xe lebano in ten letaro ɗikandero lata binna kertien ga Corinth no o sar ɓet fodat kander a pengalenga a perandale bon a pengan kanderale no nananigo an no nune tam we an nane o letaro ɗikanderole Paul a binna kertien ga Corinth o ferandola ola ha bindinana o fet Pâques jamano Pâques ota bindin o ɗikanderole deref ole inge ide meke o ha bindinanara o fin 55 a fagida alors que o lana no fin 57 pardon o lana no fin 57 ota bin fara fo Pâques xari ref ge talem na den meke no xido dono letaro ɗikanderal ka jang canguga ndef ne Macédoine xan lala nun no a carte me Macédoine a ref ka jang canguga Macédoine a lem a coota den nen lalgan e lam waga o ngimdena tax abo e da e getande neno coono fop no a naqad fop fo o new doole yaqane den wa église ga Macédoine den fo qoox den de lem yo o poole waasi in ci in ko rek ndax i mbaaga mbi o pod ne i mbaag na ndax i ndam to fogun wa ndef na Yerusalem kon koy tiye gene i ndamtino nene xana jego njiriñ ta paame paam bo xane itam feeg no a seerara i ndeɗ yo i mba fatno fo a seerara ge so ndak ke no lay lakas ten letaro lene Paul ɗikanderole Paul a binna kertien ga Corinth maaga ta lemtuyi tame kertien ga Macédoine fo lakas we yo den fo xoxo a mbi'eygo ga andona o mbeto belo o tareɗo no Paul fo xooxum sax lam yaal den a mbi'eygo ga jelna ge Paul a yakarogna oui a fi'angaan koy mene ta lemtu o kooro xa ta doxne na communauté gaga tit ndax organisation nene tit ta waag na topato xa paax a paax lam ten fo xooxum a doxnane calet gaga gene te ref boxan ne andona na o tignam ge a organiser te fo circonstance ge ngarne fo sadaxit nene lemonen meke tit fo xooxum a jege ma lemne ga jefna ten 4 gen caate gen in
ne labbe duɓaɓe mbi toon ne rogo moƴu a anda igo bibalde ne pola fi toog na fo xooxum na o labbe ferano mbitti yo a ngotte me andona a aqat ne igo dena ɗad kercen bota mok ɗo taya njango ma wiin wa ta ngol wine a ɓiso den 4-6 gene garu fo o ɗetanga xane to gene ga xelna sakelo o ge anga xane a jegey 4-6 mayo ga andona faaju to ngotti e o labo we ɓiso den weeke ta ɓiso den fara fo ngeeño jan njagamba weli ngara caajay bono fiisel fara fo fiisel ne pola jang toog na wiin a doxin den communauté naga labe spiritin ge jang toog yo chrétien a mbi o den 4-6 a dox no den communauté gene rôle nene te ref ge andona te pola dox ne utit e profito itam ngaɗan we andona fop ande ɗay go 4-6 mbaat we maadna ndefa 4-6 ten catagin in a aqatna wiin we a ɗaɗalen Yesu Krista yasam yaala xe barke adana rafet den li may wax fii moo di ni nga xamante ne ba tey ci li indi biir li indi sarax boobu ndimal loolu ñu war a dimbali waa Yerusalem Paul dikk na fii ci ñaareelu bataxel bi mu bind waa Corinthe ba tey ni ñu war a defee organiser woo ci biir organisation boobu ci biir doxalin googu eh bien dem na ba wax ci ki nga xamante ne moom la dënk mbir mi muy Tiit ki ñuy wax Tiit te di xam ngeen ne ñi jàng Bible am na bataaxel ba mu mujjee bind Tiit ci boppam donc Tiit moom am na lu xamante ne dënk na ko Tiit ci ndimbal loolu ñu war a organiser dajale ko pour mbokk jullit yi nekk Yerusalem wax naa sànq ci séeréer ne dañ ko mën a xootal fii parce que am na fi ñu ko mës a waxtaane waaye nag diggante Paul ak Tiit mu ngi mel ni li nga xamante ne sunu labbe yu jëkk yi daan nañ ko def muy spiritin yi dina ba wax ne ñoom xamoon nañu Bible bu baax a baax de war nañ leen a ñaanal sargal leen sant leen bu baax a baax ndaxte li Paul daan def noonu la spiritin yi def fii bi ñu ñëwee bi ñu jàngalee diine bu sell bi ci wetu géej gi surtout li nga xamante ne mooy Fajut am na catéchistes yu bare yoo xamante ne foofu ay nit ñu jële foofu tabbal leen ci gox-goxaan yi looloo tax gis naa ci horizon africain fu ñuy nettali catéchistes yu bari ci gox-goxaan yooyu waa Fajut lañu woon foofu lañu jóge woon ñi ñu affecté leen ay wetu ngeeñan yooyu njagamba ñi dem wetu caajaay am na sax ñoo xamante ne dem nañu ba ay nu mu tudd ay njaajaan yooyu ñoo xamante ne ci Petite li ñuy wax tey Petite Côte foofu lañ daan jóge donc Paul moo jël Tiit def ko njiitu communauté denk ko communauté moom lay wax fii li nga xamante ne moom la war a doxal ci ndimal loolu ñu war a dimbali waa Yerusalem ñu dikk ci nasaraan ce que nous voulons préciser ici justement dans la suite de la deuxième lettre aux Corinthiens eh bien c'est que Saint Paul va responsabiliser particulièrement quelqu'un qui s'appelle Tiit justement pour mener à bien justement la collecte des dons. Alors, je viens de dire en séeréer et en wolof une chose qu'il est bon de savoir, c'est que les spiritains, dans leur pastoral, ont agi au Sénégal exactement comme Saint Paul l'a fait. Saint Paul avait un port d'attache, un point d'attache, un pied à terre qui était Antioche. Il partait de là pour revenir. Saint Paul avait pris des gens de confiance qu'il plaçait à la tête des différentes communautés qu'il avait créées et justement, ces responsables de communauté, Tiit en fera partie. Alors, les spiritains, qu'est-ce qu'ils ont fait? Au départ, une fois que des
localités de la Petite Côte ont été évangélisées. Je pense particulièrement à Fayut. Ils ont pris de là des hommes de confiance qu'ils ont placés à l'intérieur du pays comme catéchistes. C'est ainsi que j'ai retrouvé dans mes archives au niveau des horizons africains, j'ai retrouvé que dans certaines localités telles que Nguyenyan et ses alentours, Tchadjaï jusqu'à Ndiadjan, les premiers catéchistes qui étaient là, c'était des gens qui venaient justement de Fayut, affectés par Fayut. Nous avons également quelqu'un qui est venu à Ngazoubil pour les soins de ses yeux. Le Seigneur lui a donné de recouvrer la vue, de ne pas perdre la vue. Une fois que il a été guéri, eh bien, c'est cet homme-là qui est devenu chrétien et qui est allé à Marlodj et qui a été le premier catéchiste de Marlodj. C'est le moment vraiment de rendre hommage à Spiritain, aux missionnaires spiritains, pour tout le bon travail qu'ils ont fait dans nos pays respectifs et de prier pour leurs premiers collaborateurs qui ont été les catéchistes. Vraiment que le Seigneur les accueille auprès de lui pour ceux qui sont décédés. Et c'est l'occasion de valoriser aussi nos catéchistes qui sont là actuellement et qui nous font connaître la parole de Dieu et arriver à celui qui est la vérité, la vie et la foi. Voilà une chose à laquelle aussi je tiens beaucoup, c'est la localisation des événements que nous retrouvons dans les Saintes Écritures. Voyons concrètement ce que nous avons lu, ce que ça représente comme distance et comme localisation. Voyez-vous, nous avons parlé des 2 lettres aux Corinthiens. Eh bien, ces lettres ont été écrites toutes les deux en 57. Suivez la flèche. Donc, le pointeur Éphèse, c'est pour montrer que c'est à Éphèse en l'an 57 que Paul a écrit ces lettres. Or, où se trouve Éphèse? Le voilà en suivant cette flèche en violet, nous atterrissons à Éphèse. Donc, Paul est à Éphèse et il écrit aux chrétiens de Corinthe. Voilà où se trouve Corinthe. D'ailleurs, c'est monté ici. Là. Corinthe est là. Paul écrit aux chrétiens de Corinthe. Qu'est-ce qu'il va leur dire? Dans une première lettre, eh bien, il va leur donner en exemple ce qui se passe en Galatie. Voilà la Galatie où ça se trouve. Comment ces chrétiens-là s'organisent aussi pour le bénéfice de l'Église de Jérusalem. Et dans sa deuxième lettre, il va prendre en modèle, en exemple, justement, les chrétiens de Macédoine. Voilà où se trouve Macédoine. Voyez-vous, Macédoine est là et ceci n'a pour fonction que de vous montrer où se trouve Macédoine. Eh bien, c'est à toutes ces communautés, Macédoine, Galatie et Corinthe, que Saint Paul s'est adressé et la collecte s'organise dans ces différentes églises pour le bénéfice de Jérusalem. Vous voyez où se trouve Jérusalem? C'est tellement loin, mais ils sont tellement proches de par la foi en Christ. Géographiquement loin, mais spirituellement proches par la foi. Et ceci nous rappelle ce que Saint Paul va nous dire, que le Christ lui-même a réconcilié et les peuples juifs et les gens de le peuple païen en faisant un seul peuple. Vous voyez donc cette magnifique organisation orchestrée par Saint Paul avec la bonne volonté et la participation de tous les frères dans la foi. Qu'est-ce à dire en séréer? Nongi anga lalo nuna karteleke kambu okino kina anda pah ge injang na hator neta gartina Paul reta binda le tarolenten Efeso tarefu Efes no oxid 57 ma Efes arefu Efeso heke meketen kartene e banon becho Afrique teref dugane mekede Afrique tegeke donc Éphèse o farna in no ɓem rogo janum no tafar in no nana donc Paul meke ta refu no Éphèse
e abinda kertien gi Corinth o refanga Éphèse Corinth o xeke meke Corinth no ɓem rogo jano no tafaren bo xam donc mene reta binna den getta na fi no lettre ferando le terefu al coox den lalgan nen kertien ka galasi kertien ga def ni galasi te ta coox den comme exemple nen lalgan ten lettre ikanderole ta o ta nettu kertien ga Macédoine ne den fa xoox den neta organiser ot ne itam fo neta sobot ne ten tiye pour ta mbaga ndimle ido an ta mbaga ndimle do jangu na Yerusalem etumere Jerusalem o xeke a catege ngoɗat rade xane moom aloprana nanga ñaaƴan a nanga ƴufan waxtu ita fi'kan ne kat rong camano gaga andona e wiin we no o maagota yoɓu ndefa pour ta mbaga ñaaƴo gena fo ɓaqinaxa gena no o maagota ret fogu mata retna o maaga matayma mbaat bota nar ine ndefo lang ke meke ta ndefogu a mbi'ano ape so a soɓ ka mbadon geke te refu ge andona te i nge'yo ten dimle nene andona a reta Yerusalem to xatid ten canguge def nen ten caate koɗuge ge refonga Macédoine ge refonga Galatie ge refonga Corinth fo a caat fo Éphèse naturellement li geke xa refuna a paapal li ma bëgg mu leer ci boppu nit ñi mooy bu ñu xoolee ni ñu rëdde dëkk yi ci suuf li ñuy wax carte géographique ñu ma mën a xam bu baax a baax li ñuy waxtaane fan la amee Paul bi muy bind Éphèse la nekk Éphèse boo xoolee carte Éphèse mu ngi nii Éphèse a ngi nii dëkk yi ñu ngi nu féete nun waa Afrique ñu ngi nu féete bëj ganaar au nord de l'Afrique boo demee ba Éphèse Paul foofu la bind ñaari bataaxal yi ñu jàng sànq ñan la ko bind mooy waa Corinth mu ngi nii fii moom laa leen bindal fii pour won leen fan la Corinth nekk bi muy bind bataaxal bu jëkk bi mu ngi joxe julitu chrétien yi nekk Galatie ñoom la tudd nañu organiser woo nañuy defee lu jëm ci ndimbal li nga xamante ne moom la ñu jagleel Yerusalem ci ñaareelu bataaxal bi foofu la tudde Macédoine a ngi nii waaw gis ngeen ko Macédoine mu ngi nekk nii foofu la leen tudde ñoom itam nañuy defe ci biir loolu yëpp am na ci kenn koo xamante ne wax naa leen ko muy Tit cër bi nga xamante ne jox na ko ci organisation dajale ndimal loolu ñii ñëpp église Macédoine Galatie Corinth ak xalaat nañ ko waa Éphèse li ñu jot a dajale ñoom ñëpp fan la naroon a dem Yerusalem gis ngeen goxaan yooyu ni ñu sore Yerusalem te jamono yooya boo naroon a aw ci suuf ay weeri weer nga koy dox boo awee ci géej gi mooy li nekk nii eh bien boo naree awee ci géej gi jëmbul dina gën a gàtt waaye nag ci jamono jooja ngelaw la ak li nga xamante ne li ñu doon dox ci géej gi amul woon xarale ak jumtukaay yi ñu amee tey pour dox ci géej gi loolu moom beneen mbir la kon nag li ñuy waxtaane nii la demee ak li njëriñ li nu mën a amal ci sunu jàngo yi tey ak ci jamono bi ñuy dund buñ ca demee dina ma faram fàcceel ko ma wax leen nag carte bi bu rafet bi maa ngi ko jële ci téere bi nga xamante ne ku ñuy wax Samuel Terrien moo ko bind les pays bibliques dëkk yi nekk ci biibal bu sell bi te maa ngi ko fekk ci xëttu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett waaye nag xeej yi maa leen def
pour ngir won leen gox-goxaan yi dëkk yi fi ñu nekk. Nous avons vu l'aide apportée à Jérusalem par des frères dans la foi. En réalité, cette pratique, elle est restée dans l'Église depuis lors jusqu'à ce jour. C'est pour ça que nous parlons de pratique ecclésiale constante. Sur le plan historique, tout au long de l'histoire, il s'est trouvé des communautés qui, de par leur foi et leur attachement à Jésus-Christ, et justement, eu égard aux instructions reçues de Jésus, pensez particulièrement à Matthieu 25, les versets 31 et suivants, où Jésus nous dit, j'ai eu soif, vous m'avez donné à boire, j'ai eu faim, vous m'avez donné à manger, etc., etc. Il y a des chrétiens, à cause de ces instructions-là, tout au long de l'histoire de l'Église, ils ont cherché à aider leurs frères dans la foi qui se trouvaient dans des contrées parfois très éloignées de chez eux. Particulièrement, et vous comprendrez maintenant pourquoi, beaucoup de nos missionnaires avaient le soutien de leur famille, de leur village, de leurs promotionnaires de lycée ou de collège, etc., etc. Et ces aides-là, quand ça venait auprès des missionnaires, étaient destinées à toute la population, sans considération de race, de religion, de parti politique, etc., etc. Voilà donc comment les choses se sont passées. Eh bien, ce qui nous permet aujourd'hui de comprendre cela en termes de nom et de désignation, c'est le secours catholique. Parce que, comme Saint Paul avait organisé les gens, l'Église aussi s'est organisée depuis lors. Et le secours catholique est justement une émanation justement de cette aide des frères dans la foi à des contrées qui étaient dans le besoin. Ce secours catholique a mué en terminologie pour devenir justement pour devenir la Caritas, ce que nous appelons la Caritas aujourd'hui. Nous ne parlons plus de secours catholique, mais nous parlons de Caritas. C'est ce qu'est devenu le secours catholique. Le nom a changé, mais les objectifs sont toujours les mêmes. Aujourd'hui, également, nous avons des appels de la conférence épiscopale interterritoriale, justement, en rappel à ce qui s'est passé dans l'Église primitive. Pour ceux qui ne le savent pas, la conférence épiscopale interterritoriale regroupe aujourd'hui, pour ce qui concerne notre zone, le Sénégal, la Mauritanie, le Cap-Vert et la Guinée-Bissau. Et nous avons leur enseignement dans ce domaine-là, dans ce qu'on appelle le mandement de carême. Et tous les ans, ils nous sortent un document. Et cette année, nous avons le mandement de carême de l'année 2023 en page 18, où les évêques nous rappellent justement des choses en rapport avec cette entraide et cette solidarité que nous devons avoir de par notre foi, solidarité avec les nécessités, solidarité avec les besoins de nos églises locales. Qu'est-ce à dire en sérère? Ge'inge ne no ten bibal ne pola organisé gene jangu catholique moser na was hatna raga bomme indef na xane gene garu fo labe genarwen in ko ge te oxa andona geke baslum geke wetamos na fogit école geke win lakas wa andona kalul ti dog na tig ndaxte waga dimle wenwe me andona ma ota affecté a xatna ma adat catholique inda tay gogo ndimle nene a fi'el mal nana le mel secours catholique mak weno in fop in be chafulero gon rene secours catholique ara tay bo gon resuptel
ale mbater ndiki Caritas nda mago hayo nde bongayo dembogi aussi rol dangaya yode so conférence épiscopale ne andona nde ref Sénégal fo a saaxange matne in ta lebel conférence épiscopale interterritorial conférence nene o xiido xiid a jige ga andona ka bindan a wetanda in wargal in no ne i mbara ngal na ndimle rito to roga tax conférence épiscopale nene te refu mal nen monseigneur ge ndef ne Sénégal Mauritanie Cap Vert fo Guinée Bissau o xiido xiid a jige safara andona ka mbina no talembel mandement de carême renane ke mandement de carême année o xiid 2023 o retanga no page 18 xano soɓma ga talem ne no ge jefna ten ndimle nene andona ngelane ndimle reto kap in i ngarano ndiki we andona nanero a tubaab nanero a sereer ndax a paafal rek o ta nanir bu ñu dikkee ci làkk ko ci Barma li ma leen bëgg a xamal mooy jàngu bi li nga xamante ne gis nañ ko ci téere bu sell bi al muqaddisul kitab gis nañ ko ci biibal bu sell bi loolu moom yemu fa jàngu ba loolu def ko wéyal di ko dund ba fi ñu nekk nii lii moo tax bi ñu amee ay labe yoo xamante ne bitim réew lañu jóge woon ñëw fi ñooñu bare woon na ci ñoo xamante ne seeni njaboot seeni waajur dañ leen daan jàppale seeni jàngu seen paroisse ñi léeg-léeg nga gis ñi mës a bokkal daara muy école dañ leen doon jàppale buñ ko defee lu ñu jotoon a dajale yot ko ñooñu ñu mën a gindi xettali ñi nga xamante ne ñoo dëkk fi leen affecté fi leen tabal loolu moom ci la jàngu bi dëkk te bu dee dimbali du wóor sax kii jullitu catholique la wala nekkul jullitu catholique dañuy maas noonu gi ñépp lay dimbali waaw ñépp lay dimbali jombul am na ñoo xamante ne seeni ñooñ kese lañuy dimbali waaye nun ñépp lañuy dimbali léegi loolu fan lay feeñ ak fan lañ koy waxee sunu kilifa yi nga xamante ne moom lañuy wax ay monseigneur nga xamante ne diocèse bu nekk am na njiit bu ñuy wax monseigneur eh bien fi mu nekk ni ñu ngi am juróom-ñaari diocèse ak benn archidiocèse mooy Dakar juróom-ñaari monseigneur ñoo nekk ci Sénégal waaye sampa nañu lël boo xamante ne lël bu dajale kuréel gu dajale monseigneur yi yépp waa Sénégal ak yenn ci gox ci dëkk yi nu wër loolu la ñuy wax conférence interterritoriale fi mu toll nii Sénégal a ngi ci biir Mauritanie a ngi ci biir Cap Vert a ngi ci biir ak Guinée Bissau at mu nekk ñooñu am na loo xamante dañ koy bind ñu koy wax mandement de carême te dañu nuy fàttali li nga xamante ne mu ngi nekk ci mbind yu sell yi ndaxte loolu yépp gannaaw wax naa ko ci séréer gannaaw li nga xamante ne Paul Musalami nettali nañu ko te ñu gis ko sànq boo demee la ko jiitu mooy li nga xamante ne Yeesu Krista moom ci boppam moo nu wax ne lépp lu ngeen mës a defal doomu aadama man ngeen ko defal te ca at bu mujj ba lii mooy jiitu li ñu defal suñu moroom te yàlla tax lii boo demee ci injiilu Màcce mu sell mi saar 25 aaya 31 ak ya ca topp ñu ngi ko fa nettali mës naa xiif ngeen may ma lekk mës naa mar ngeen may ma ndax mës naa def lii mës naa nekk ci tolof tolof ngeen xettali ma ngeen dimbali ma lii moo waral jàngu bi dimbale ay forage lii moo indi jàngu bi di def ay dispensaire pour faj nit ñi lii moo waral jàngu bi di def ay école pour génne nit ñi ci lëndëmu ñàkk a xam bu ñu demee ba ci kanam dinañu gis
lan la war a jur ci nun ci jamono ji ñu nekk. Voyons le mandement de carême de l'an 10, justement 2023 à la page 18. Juste un extrait. Nous, évêques, prêtres, religieux, religieuses et fidèles laïcs, avons le devoir de faire vivre nos églises conformément au canon 222 au paragraphe 1. Et les évêques citent: les fidèles sont tenus par l'obligation de subvenir aux besoins de l'Église afin qu'elle dispose de ce qui est nécessaire au culte divin, aux œuvres d'apostolat et de charité et à l'honnête subsistance de ses ministres. Nous cultiverons le souci permanent de participer à l'entretien des œuvres de l'Église, à savoir construction, équipement et fonctionnement des paroisses et des diocèses, des séminaires et des noviciats et des écoles. Nous nous arrêtons là pour l'instant pour le résumer dans deux autres langues. Noge Monseigneur Gimbinane in ren, xido xid sax ka mbetanano in. Ciñrata ngoknox ne, ciñrata njokandox ne no genale bel droit canon, article 222 paragraphe 1. Ambetanda ine kanonen kalembe fog wen gimonga wen gimnarom no adat kertien o saso taref no kino kinno den ta fi abakum ta bisida bakum ten dakne andona jangune abugane taha no sohla gekeref tabax gekeref o ñowolen labewe gekeref me wene a jangnitelo taref labe in fo lakasi labe yin frère yin sore yin fo école ge donc wargali tarefu no kino kinno in ndax imbaga ndamto tikorik gene ndax ta mbaga ñowo li moy lan Monseigneur yi nu nay fàttali ne waru gër la ci ku nekk ci nun ñu def sunuy loxo dugal sunu loxo ci sunu njiba ngir jàppale jàngu bi ci li nga xamante ne moom la def ay soxla lii mooy ay tabax jàngu lii tabax ay dispensaire tabax ay séminaire tabax fi ñuy jàngale ñi ne war a nekk sœur wala ay frère lii warugar la ma waxaat leen ne boo déggee warugar mooy li war gor kon nag ku nekk ci na xool ndax gor la ak ndax mu ngi def li war gor. Continuons ce que nous disent les évêques. Il n'est pas normal que ce soit les chrétiens d'ailleurs qui prennent en charge les besoins de nos églises, au prix souvent de grandes privations, car ce ne sont pas toujours les plus nantis qui se montrent les plus généreux. Il y en a qui donnent de leur nécessaire. Pendant ce temps, nous déplorons des gaspillages importants à l'occasion de certaines cérémonies familiales, traditionnelles ou ecclésiales. Un tel texte n'aurait pas eu besoin de plus de commentaires. Ouais. Mais faisons-en juste un peu. Toujours en référence à ce qui s'est passé avec Saint Paul. Saint Paul nous a dit qu'il y a des gens qui s'étaient engagés à donner alors qu'ils n'étaient pas des riches. À la limite, c'était des pauvres. Nos évêques nous disent, eh bien, c'est à nous, n'attendons plus que les aides viennent de l'extérieur. C'est à nous de prendre en charge nos propres églises. C'est à nous de prendre en charge notre propre église. Que personne ne néglige ce qu'il peut apporter. Ce n'est pas important la quantité.
Même si c'est peu, faisons-le avec joie et avec générosité. Et oui, c'est ici l'occasion de raconter de rappeler ou de dire à ceux qui ne le savent pas, eh bien, à ma connaissance, il n'y a pas que des dons en finance. Il y a des paroisses où des familles se sont engagées à donner aux prêtres leur repas de tel jour de la semaine, le déjeuner. Il y a des paroisses où ce sont des ressortissants généralement qui se sont engagés à payer les hosties et le vin nécessaires à la célébration eucharistique. Il y a des paroisses où, quand les gens vont en pèlerinage, eh bien, ils pensent à apporter un cadeau très utile à la paroisse. Voilà autant d'idées pour, j'allais dire, moderniser ou actualiser cette nécessité et ce devoir de prendre en charge nos structures. Qu'est-ce à dire en séeréer? Monseigneur ge andate gu bale mboye jamano ne i ndef na xane ba i cungate chrétien ga ndef ne opinion lakas mbaat win roog mbaat win jam lakas wa ndef ne kaltagi saax a nara siqo cagogin in ñaƴate sax lam gen win weccita neta fodna ka yoona fo o ngimonge wañwanga rek ndimle ne win ndimle ta waña gene ref gena lora adna kon koy ino fo ino fato kino kina jaɓa eko ayom no jiba ndax i mbaga ñowno cangogen in lam ge refonga i lemba nego xator tabax jangu ge refonga o ñowole labawe gene fop ini tok no xa cok ino ta refo xane meke koy jigame o ɗayo maak pour wetan wo nuun mbaat an no nuun ga andona geki kam nanen gekim gi anonin xooxes a jege cango mayo ga andona xane leek o ge ɓasil na bafna a ref mbin labe a lem dene bes nangam ten semaine ne ini siqyo a put nun a njawange mbug ƴuto a ɓisna ga'ayo ma andona ka jiggana lembel le panier de curé gene fop quartier mum CEB mum a jango ngolo mum tambo kato tig a ɓis non lab mbin labe ale bo den geke ini mbug na ndamto nun ten ngolo mayke ge'ami tam wiin wa andona ñaarel ten teru ge ta ndef yo roog refe ta lem kero sax wa mayit ine xalalox nda wa njaɓ na njango no ge rooga ci'na den a fi'angan o ngol ta njikano mbin labe na ta ngatna gena soxla el no ma mesa jange gene fop a foge no ne andona i mbaga no ndamto cango gen in ndax ta mbaga ñowo to rooga tax a refanga no a paafal nu ndikki ci wolof bi monseigneur yi dem nañu benn ne jaaduwul ñuy xaar ay julitu bitim réew wala ay am di jàmm kese ñu nekk ci bitim réew di dundal sunu jàng yi wolof njaay nee na ndimbal na ci fekk loxol borom fi mu nekk nii nun ak nun la ku nekk ci nun noo war a def li nga xamante ne mooy tax sunu jàng yi dund bu ñu ko xaare keneen waxatuma ni nga xamante ne lii fokk ma dellu si ci séeréer de li ñuy bañ a defal jàngo bi terewul ñu ngi yàq alal ji baree bare ci ay xew lii doon sunu xewu cosaan yi lii doon sunu xewu njaboot yi lii dem na ba ci sax ci xewu jàng bi muy sacrement yi
am na catholique yu bare yoo xamante ne duñu toppatoo ndax seen doom mu ngi jàng catéchisme wala déet li leen soxal mooy ñu ngi waaj sacrement ba yàlla xam ndax première communion la wala confirmation dañ koy waaj waaye nag ndax xale bi xam na diine bi ndax xam na Krista am déet loolu moom faale wuñu ko lii moom rus la na de nañu waxante dëgg rus la na de waaw ma dellu si ci séeréer ge layer ma nun te refu to a ɗom ko gata deɗ wel ta cir wel te refu ne andona ye mayuno in wargal den ten jangune mbi kerno to yaqane we yaqa xaalis fo ngalal mbot no xa xew xa cosaan no xa xew gen ɓasil ge geeke sax a reta bo den xewaxen jangone ta ref première communion confirmation fat i leynono ta xool même tot ge fo ma soor we ndokwa soor gena yaqel a maya monseigneur ge lemboy gene koy fata wañel iyo de a jega chrétien ga andona xane xa ɓey den xa geta njange kat sis xaale den ndax waay ndeta ndax a mok ɗaygo ndax a andaygo Yesu Christa ndax a andaygo pindata duge fo xaale den geta ƴufana ñaal fo yeng te refu neta mbe'tike o xewo maak tan communier na tan confirmer na tan seyna tan ndodnan labexa ra o ɓeyidana roko ka o soor roog sen gene koy saɗaram me o kino leng ɗax ke ren de communauté ge de mbaag mbafano a qoox den a mbi'oge taxna bo tigo tig fok i mbeetwa laam roog fañe o feet nda koy ey waay o max ɗade a jalanga nof xen kateer de venons-en à une conclusion générale à la fois sur la personnalité de Saint Paul, mais surtout sur l'organisation de la collecte destinée à Jérusalem. Autrement dit, actualité de Saint Paul en 2023. Que je vous précise que ces enseignements, je l'ai enregistré le 1er mars 2023. Quand nous regardons la personnalité de Saint Paul et son enseignement, particulièrement pour la collecte destinée à l'église de Jérusalem, ce qui me revient en tête, c'est que nous sommes invités à un véritable engagement. Un engagement personnel concret. Ah oui, Saint Paul, une fois qu'il a rencontré le Christ, il s'est engagé à fond et de façon concrète. Voilà au niveau personnel. bu ñu bëggee jeexal bëgg a xool Paul mu sell mi moom ci boppam ak li mu nu jàngal ak ndimal bi ñu jagleeloon église Jérusalem def ci am loo xamante moo fës mooy ni nga xamante ne Paul ci boppam def ñoo woo ci ku nekk ci nun soobu dem ba jeex waaw dem ba jeex Paul ba mu xamee Krista leneen lu dul Krista caaxaan la ko def lépp lu muy def ci jàngu bi ngir Krista day dem ba jeex i mbuga nga ɗeeto xane Paul fate du fane geta ref na fo geta aqat ne na in geta lal na in e ne katim no ndimle nene ta andona te ta organiser u a fi anin chrétien ga Yerusalem ge i eet na nge o fo ge i ngel na ndamo te refu a rok bon cokaxe ge o seero le ba rok bon cokaxe
Paul fo homrata anna Yesu Christa lakas gure ferna Yesu Christa ha ko ngata in no gutarok na to Yesu Christa tax ka roka bon choka to oxu andona buga o yon fo Paul mbaat Paul o xey laya fo teta simang teta xoytan o rok bon choka nda daye mene lam o kino xe gimna roog refe o ten dong no communauté yi taref. Je disais que l'actualité de Saint-Paul, c'est un engagement, d'abord un engagement personnel, mais c'est aussi un engagement communautaire, à la fois intramuros et extramuros, et en toute synodalité. Qu'est-ce à dire? Paul a invité des communautés entières à s'organiser pour venir en aide à des frères en difficulté. Aujourd'hui, plus que jamais, cette solidarité, elle est d'actualité. Cette solidarité, elle doit viser d'abord les nécessiteux qui sont dans nos communautés. Et oui, nous avons des pauvres dans les communautés chrétiennes. Et très souvent, ces pauvres-là, ce ne sont pas eux qui iront dans la rue manger, et parfois même, ils n'iront pas à la paroisse pour dire qu'ils ont des difficultés. C'est à nous, avec l'organisation que nous avons au niveau des CEB, de dire que telle famille est fatiguée, il faut lui venir en aide. Donc, cette nécessité d'aider les nécessiteux dans nos communautés, eh bien, elle s'enracine dans les Saintes Écritures et particulièrement dans l'enseignement de Jésus et dans l'enseignement de Saint Paul. Ça, générez-vous, ndimle ne engel nan ndimle rito ettino nowe andona kam in ka defono soxla to ndimle ne refe o ñow dong de refe o ñow dong de lam xane a refanga ko jang ge oxa andona ndeysan ka jeg difficulté pour ta jang waga ngana dimle na cangum a fogay no ge andona isime o goten nuna nanego ge ami communauté na andona o kin o te fexeyu bo wen jabna a soɓidano pour ta jangna den bibal e lamte den tous dimanche ɗik ku def ne da mbokatoro pour ta waga akatin den bibal gene mom no ge isi mene to ɗaɗalera a Yesu Christa tax nda itam ndimle nene xele day kam in jangune chrétien ge a ngalamo itam we andona mbogero fo ina ɗat gu i mbi'a ta ref no paax no ndimle i nange na ndaynano in chrétien de nange fi'ta naga i mbañanigo bo gena lebel bépp julit nu refna fo julit o julit i ndayneerno ten chrétien ge yawur we de na xoox deno ndaynoog yo o yawur a lem'angan bépp julit o yawur dongo ta xalamoge o kiinu lakas kon koy fat i ando ye o qole yaaja de ole yaaja de iyo gene itam nanga mbi'ano fata yoon fo yekor in nanro no gena fi'el to guna fi'el a waga xool a xoota ɗad anona xalama xane e Caritas a garanga nu mbaga mbino ngen xeedna o kiino kiin gita cooxena mo gene me ta retna nu mbindo exe geki meke roku gana mana roku refe fopo na yeklikelo e diwa ndetara dimle i mu ndetara dimle i ndagi andona kan cooxelo ten ndax nu lastino roog moƴu nu mbara nu ngela mbaga ngeen wala mboye gi xeedma ten communauté ne mbage xeedma ten paroisse ne mbaat ge xeedma ten diocèse ne tigo tig meke ta roku signature gegeke la synodalité, la transparence. Ouais. li may wax ni te mu am solo lool ci li ma xalaat mooy ni nga xamante ne ndimbal bi muy dimbalante warula yem duñ ko yemale sax ci biir njobootu catholique sunu diine li mu nu sant mooy nu maas noonu ñu yaatal
bu ñu dee yaatal nag warula tax ñu fàtte ci ñi nekk ci biir kër gi waaye nag bu coono amee bu soxla amee jàngu bi li muy am ñépp la koy yéene suñu dispensaire yi duñu faj jullitu catholique yi rek yem ci am na ay dëkk am na ñu ko fa def waaye la ñu ko fa daan jéem ñu dañuy def fajukaay pour ñi ñu bokkal diine kese loolu day catholique di defee noonu déedéet bu ñu dee ubbi école ñépp lañu yéene ñu yokku xam-xam te duñu forcer kenn mu doon catholique waaye ku nekkat ñu nang nu respecté waaw ndaxte kat yemi moom ëpp na lii nañ ko def ci yéggoo ndaxte ànd gi nu war a ànd dafa waxel war a ànd ak dëgg te yàlla tax bañ nañ ko ba ci jàngu bi ren ji en 2023 ñu ngi dund li ñuy wax synodalité maanaam sunu ànd nañuy def ba mu gën a leer gën a neex sunu borom te Yeesu Krista tax voilà donc pour ce qui concerne l'engagement communautaire. Et je me plais de vous donner ici un exemple concret de cette solidarité. J'ai vu qu'en 1978, une paroisse de Dakar, la paroisse Sacré-Cœur rue Malenfant de Dakar, au cours du temps de carême, tous les efforts de carême qui ont été collectés comme les gens des communautés christianisées par Saint Paul ou supervisées par Saint Paul, eh bien, tout ce que les chrétiens du Sacré-Cœur avaient collecté, ils ont attendu la fin du carême pour mettre tout ça dans des camions. Ils ont envoyé ça avec une délégation qui s'est rendue à Ndiaganiao pour le remettre au curé de l'époque et à ses proches collaborateurs pour tous les habitants de la paroisse et pas seulement pour les catholiques. Gloire à Dieu. Ce que je vous dis là, je l'ai retrouvé dans un journal qui s'appelle Horizon Africain, au numéro 311 de 1978 à la page 18. Horizon Africain numéro 311 de 1978 à la page 18. Gelay manune jangone minyana nyowa to tewe ndef yo boxan e to isonye lote gi ami xam lalo nun ma andona e alal te ima afeñama a paax a jega o xiid 1978 o taredo o xiido ɗomo o taredo surtout ten koɓale jangu nena lembel Sacré-Cœur rue Malenfant Dakar kercen ge tambokat ne ten qorne jamano qorne fop ra qorne fagna ka mbokat no a ɓek no a camion a njango délégation win lengat wa yonne fo la bexe yal binne tamba wan ko o Ndiaganiao fa refna mana kalta Mbour den Ndiaganiao fo Mbour ge refna 39 kilomètres environ nana nanego donc win wa andona o ngimden te taxu tandimle e fogden tandimle e o ɓi adama tegene gemle mbanun xobug xona ñuman mbato xobug na jigte a qolan ga moƴna saɗik waga ɗetik ma waga nona jig horizon journal bogena horizon africain numéro 311 no o xid 1978 page 18 maga so ge kemle mbanun nena sànq ne jàngo bi li muy doxale ca njëlbéen ga ba léegi mu ngi fi ci jéem a def lu baax li ma leen ci bëgg a woon mooy li ma gis ci mbind yi ndaxte damay gëstu di dajale
sunu maam yi waxati nañu dëgg de waaw fooy sotti fooy duy lu mu tuut tuut te du tuuru bu yàggee dina bari damay gëstu di gëstu te saa yu ma gisee loo xamante ne am na njëriñ rek ma dal di denc noonu laa def ak horizon africain foofu laa gis ne ci atum 1978 atum mu metti la woon ci kaw yi jullitu catholique yi nekk ci église Sacré-Cœur Ndakaaru lañu doon dajale ci seen muña lekk muña naan ak lañu dajale woon ci ay saabook yeneen yu mel noonu ba jamono koor ga jeexee dañu ko dugal ci ay camion def benn délégation wuuti Njagañaaw ba ñu demee borom kër labbi ga lañ ko jox ci teewaayu jegeñaaleem ci liggéey lañu yóbbu woon du woon pour jullitu catholique yi nekk Njagañaaw kese waaye pour ñépp la woon loolu moom gis naa ñu nettali ko ci majala bi ñu daan wax horizon africain ci numéro 311 atum 1978 xëtu 18 fukk ak juróom-ñett lii laa leen bëggoon a indil ci xóotal ak gën a leeral ci lu jëm ci ndimbal ba nga xamante ne dimbale woon nañ ko jàngu Yerusalem kon nag mbokk yi mbir maa ngoog jàngeen jëfati xanaa nu santati sunu borom rek ndaxte jaan amul tànk yàlla koy wotat moom mi nu dimbale jàppale nu benn mën leen a leeral mbir mi le moom lañu war a jëkka sant te loolu sax jaan amul tànk yàlla koy wotat sunu maam yee ko wax waaye gisaat naa ko ci mbind yu sell yi boo demee ci téere nga xamante ne foofu la ñu nu waxe ne tout ce que nous faisons Seigneur c'est toi qui l'accomplis eh oui tout ce que nous faisons Seigneur c'est toi qui l'accomplis njoko njal e etangit mo o yaaloxe lampo jige cafro goɗo xam o tenoxe waagna bo a waagnora teno im gidmi ka tenoxe ci'na in bo i mbaaga njeetayo fo nuun ge jofna no geeke gidma nuun itam o kiino kiin no nuun laam no njaɓa xami nangil wo yaasam tarimano nuun no njiriñ arimanin ɓasil nuun arimanino saax nuun fo adna mum oui, à la fin de cette production, je remercie en premier lieu Dieu lui-même, car tout ce que nous faisons, c'est lui qui l'accomplit. Je vous remercie aussi pour avoir suivi cette information, que cela vous apporte grâce et paix de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. N'oubliez pas de vous abonner. Et nous vous disons au revoir. Demeurez dans la paix. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Dieu unique. Amen.